waa Pastef seen li nga xamee ne tey moo doon kàddu Ousmane Sonko daf koy fàttali waaye waa Pastef bi ñu ñëwee dem ci commission yi lan lañ waxoon ak ñi nga xam ne tey ñooy ministre bi dañ ne ko ndax crime de sang yi bokk ci wala nangam ak nangam bokk ci li ñu wax mu ne leen bokk ci ñoom ñu dem ba ci plénière ñu jékki-jékki dugal ci lu tax ñu def leen noonu mooy parce que li Ousmane Sonko doon wax maanaam l'amnistie bi daf leen a profité loolu leen profité nag ci la gars yi jublu bëggoon leen cee jaar wane ne comme ñoom ñoo ko gën a soxla ñu profité ci léegi nag député yi ne leen duñu ko voté léegi ñoom biñ leen waxee duñu ko voté sax toogaat nañ 2 heures de temps may leen ne leen nañ def parce que benn pause 2 heures de temps am na pause 2 heures de temps boobu lan nga ciy jàngate mooy duggoon nañ ci ba pare mais bëggoon nañu waa Pastef ñëwaat ñu voté waat affaire gars yi bañ faa jaar léegi Ousmane dégg nga lim la wax mu ne l'amnistie bi daf ñu profité mais dañ leen a waxoon ne leen rek dem leen ngeen def non lieu ku nekk ñu bisa léegi loolu defuñ ko waa Pastef buudee nañ ñoom ñu voté seen loi waa Pastef ne kaccat ma ci kon da ngay gis ne Pastef dañu cohérent ci affaire bi ak loo mën a dégg dañ ci ànd ak cohérence amoo benn baaraam boo leen ci joxañ tey ñu ñëw ba yegg si fii ñu defaat la nga xam ne moom la ci Macky Sall waroon a génne te génnewu ko ci ñoom ñu ne dañ ko ciy génne defee ko defin woo xam ne mooy gën a yomb ci askan wi ci dépense su askan wi mais mooy gën a yomb ci xel mën a jàpp parce que nag ak loo mën a wax mooy dañ fi faat ay wakkat mu nga dégg ñu bëgg ñee jaxaseeg takk der yi maanaam dafa am ñu bon ci politiciens yi président mën naa baax ka mën naa bon loolu la amee ay takk der yu bon te loi bi rayloo wuñ leen tiiraloo wuñ leen maintien de l'ordre lañ leen wax te loolu dañ leen a encadré ba ca nañuy sànnee grenade lacrymogène dañ leen ci encadré grenade lacrymogène warum ñëw nga dóor ko ci tànku Guy Marius Sagna wala nga dóor ko ci Ousmane mooy bu nekkoon Noreyni bi nekkoon Sene News ak ñeneen dañ la wax ne la ful bi bu nekkee ni da nga koy dóor minimum 10 mètres avant ñoom bu ko defee mu dalaat doog a saxaar nit ñi mu anéantir leen maanaam entre ñaari manifestant la ak les forces de l'ordre yi dañuy bañ manifestants yi atteindre seen objectif mooy ñëw fi ñu bëgg a yegg manifestants yi tamit bëgg a yegg si foofu mooy waral seen xeer yooyu ñuy sànni moo tax ñu jox force de l'ordre ay casque moo tax ñu jox leen ay mbubbu koŋ ay gilet yoo xam ne ni ak yeneen lu ñuy baaree xeer yi kon sont bien équipés léegi nag bu ñu jéemee ba mënatuñu loolu mooy buñ demoon tey ba mënatuñu réew mi dem ba nekk ci kaw jarul ñoom ñuy rey xanaa kenn ci doon jël di bëgg a faat sa bakkan bu boobaa te légitime défense lay nekk te c'est encadré kon bu demoon ba réew mi toll foofu ci borom njiitu réew yàq réew mi ba toll foofu bu askan yëpp wàccandoon ba force de l'ordre yi mënatuñ leen dara l'état de siège mooy am te l'état de siège bu amee armée bu ñëwee du jël ay bali fetal di ko tiire ñoom duñu sànni ay grenade léegi entre askan wi ak président bi la ñuy xool kan lañ war a gën a taxaw bu doole jëppee boo tubaab ji la ñuy téye ne ko nag da ngay toog keneen ñëw kon démocratie dañ ko waajal. am na ñi nga xam ne nag ñoom ànduñu benn yoon ku ci mel ni Alioune Tine wax ni loo ci laal lu ne rek ay coow lay jur ñoom bu ñu sañoon daal ñu bàyyi li nga xam ne nag moom mooy loi d'amnistie bi lépp seet. waa droit de l'homme ana droit yi ñu faatu man duma comprendre. ki faatu dafa amul droit moom xam nga man Alioune Tine laa gën a ñàkk a comprendre ci Sénégal man loolu mooy sama problème depuis ma nekk xale nag ba léegi damay am problème boobu parce que damay gis chaque fois suñu xasee faat nit léegi ki ko faat la ñuy wutali droit te wax dëgg yàlla ki faat nit ki nga faat moo la gën a am droit dund bi nga koy faat nga xool ko faat ko léegi yow ñu ñëw ne léegi yow boo nee dañuy bàyyi nii ndax lan ñu ne léegi loolu mooy dëgg ku dee yaa perte bu ëllëgee waa Pastef bu nit ñi bëggoon a wàcc manifester wala ñu am menace léegi ñoom ñu digalaat alkaate yi ñu rayaat réew moom la ñu bëgg a yóbbu mais loi yi pour lan la loi yi dañ ko def pour nit ñi bañ a def nangam ak nangam ne serait-ce que maanaam nañu enquête ba xam bu ñuy baale doog a baale kuñ baal ñu xam ne ñoo la baal xam nga problème bi gis nga li gën a doy waar ci àdduna mooy nga dem ba da ngay ñàkk loo wax te boo ñàkkee loo wax day mujj feebaru soof moo lay dal wala xibaar si biir yàlla ñu ci yàlla mos moo tax man Alioune Tine wax dëgg yàlla bon am na yoo xam ne du ma koy bëgg di wax mais man daal ak njubam bon dox na doy naa yam daal bëgguma yegg ci fenn. yaa ngi doon junj lu jëm si sortie bi nga xam ne waa Y'en a marre def nañ ko dégg démb ñu dégg caat am ni mu waxee mu mel ni àndul si loi d'interprétation bu loi d'amnistie bi or que moom li mu doon xaar mooy ñu abrogé définitivement li nga xam ne moom mooy loi d'amnistie bi. waaw léegi moom xam nga dañu wax ne fait politique yi
sang boobu mooy liy waral sax jotaay bi yaakaar naa bu leeree ci boppam comme nee na waxtaan ba juboo wala xeex ba juboo te li yaakaar naa waxtaan la léegi moom ñeeg gim ñeeg léegi loolu dana ko dimbale mais liñ koy wax mooy mu teey bul fël gémmiñu sàmm te xamoo la mu walis xam nga Caat man parfois du ma ko comprendre yéen a ngi fàttaliku bi ñu demee ci fële centre d'exposition bi ñu doon gaarale vision 2050 plan décennal bi ak quinquennat bi ak yooyu mais gars yi toog nañ wax lépp ba wax xaalis biñ koy financé ak fi ñu koy jëlee mais Caat nekk ci ndaje mi génn c'est yéen ngeen tàllal ko loxo micro maa ngi fàttaliku Matar Cissé moo ko doon laaj mu ne waaw waaye li ma ci kii mooy xalaat lan moo ñaata moo ko war a financé te waxaguñ ñu ko ak fuñ ko jëlee Matar Cissé ne ko non wax nañ ko seen naataango ne ko c'est 18 000 milliards foofu sax mu ne 18 milliards kon ku mën a toog ci ndaje yi ñu leeralal loolu yow wala da nga doon nelaw ku mënta discerner loolu mën a xàmmee ne lii wax nañ ko man tey boo taxawee ci wax boo xam ne tey dafa technique wax dëgg yàlla boo ci waxee sa xalaat dama koy delloo foofu xam nga mooy genre yi nga xam ne dañuy coow pour dëgg réer bokku ci coow li nag xam li xew da koo gën gis nga boo xasee nekk ne organisation nga bu mel ni Y'en a marre gis nga jéego booy séq dafa war a fekk nga taxaw beneen bi muy peuple bi lii fi nekk maanaam patriote yi seen xeex bii ñu xeex suñ borom daf leen a dimbale amul kenn koo xam ne tey participé na ci participation bu fes du ma xeeb li nga xam ne Alioune Sané nag en tant que coordonnateur Y'en a marre bokkoon F24 jël initiative boppam dégg naa Caat di wax ne ba ñuy jàpp Aliou Sané ban membre Pastef ñoo fa nekk moom contexte bi sax xamu ko ba léegi loolu day wane xamadeem ñàkk a xamam boog laa ci jublu bu may wax xamade xam nga parfois li may waxee wolof am na ñoo xam ne duñ comprendre ñàkk a xam nga tey dañu dem waa F24 Mimi Touré doyen Mbodj ak keneen ñoom ñoo dem ne dañuy dem seeti Ousmane Sonko foofu membre Pastef soxlawu fa membre Pastef yi bi ñuy jóg ne dañuy seeti Ousmane Sonko muy l'honorable député Omar Bamba Diop ak ñoom sëñ Cheikh Thioro ak ñu demee noonu bi ñuy dem ñoom di seeti Ousmane Sonko booba ñoom jàpp nañ la wala bi F24 di seeti Ousmane Sonko Alioune Sané bokk ci ñu ciblé ko jàpp fenal ko sosal ko waaw mooy moo doon adjoint F24 moom moo doon adjoint bi muy jàll gars yi dem taxaw lañ ko giñ vidéo seen yaakaar naa kii bii la Dakar Buzz bi sax moo ko génne booba soxna Ngoone ma ngi fa mu filmé wane li Aliou Sané doon def nga xam ne bi ko Aliou Sané di def li ñu waxal bindal Aliou Sané ci mbir mi du dëgg xam nga loolu noonu du dëgg léegi loolu ko wane teewul procureur yaa ngi dégg teewul procureur daal di opposé waat waxaat ne nañ ko delloo kon loolu dafa fës xam nga jaay doole boobu fi nekkoon loolu lañ doon léegi moom lu mu ci def nee na jamono boobu dafa feebar dem na faju ji nangul nañ ko man jéem ma cherché nangam ak nangam parce que xeex bi nag wax dëgg yàlla man de Aliou Sané lim ci seede ko ci man loolu laa d'accord te moom laa koy seedeel Aliou Sané bés nee na ma yow bépp combat amul combat boo dul ñëw wala ma ne ko waaye bu ma ñëw fekk naa la fa bu ma ñëw mu ne am ma ne ko fekk naa la fa ñooñu ay nit lañ yoo xam ne dañ leen di sargal di leen nangam mais boo bëggee ñëw nag buruxlu bëgg a yàkkamtee opposé wala wane ne faale wu ma ñi wane ne ni ma doon xeexee ak Ablaye Wade dafa neexoon a xeexan président Diomaye dafa neex a opposé mais Macky Sall mi naqaree opposé wax dëgg yàlla gis nañ ñi ko opposé nag Macky Sall mi nga xam ne moo gën a méttee nekk société civile wala nekk bañkat wala nekk activiste bi mu jotee gis nañ ñen ñoo ci gën a fés. d'accord mais ça xaaroo woon à ce que ñu abrogé woon loi bi parce que ñu bëri d'accord ñu woon bañ koy voté assemblée nationale. waaw abrogé ñu abrogé ko définitivement bañ indi loi d'interprétation. boo ko abrogé définitivement mën na nekk mais yow yaay xool temps bi lan moo gën a yomb ci Sénégal attention lan moo gën a yomb ci Sénégal ak lan moo gën ci Sénégal voilà li gën parce que am na ci ñoo xam ne ci politique ak loo mën a wax dañ cee bari ñaata nit lañ fi jàpp mooy vague bi ñu doon bàyyi 2021 da ngay taxaw plus de 80 personnes ñu jëg dëkk bi wala rappel lan nga doon def xamuñ sax fu luy Pastef wala brasa Pastef lañ toll dañ leen di bàyyi te loolu bari na ci ñoo xam ne ñoo nar a yàggal affaire bi te man fu ñuy feese du ma fa jàmbat góom laaj bi mooy ñi ami góom man du ma leen lijjanti fekk ñi ñuy fees mooy ñi ñu rey mooy ñi def crime léegi kaawu Déthié Fall lu tax mu nekk candidat
xam nga ko pourtant 6 mois de sursis lañ ko dóor lu tax mu nekk candidat kuñ ko masaana dóor doo ko nekk parce que fait politique la boo demee ca 93 jëm jàpp 96 dañu ne képp ku ñu toppee daan lu ëpp lu mat 6 mois de sursis doo nekk candidat ba mu des alors ça ñëw na